ayca xam nga l'islam dafa may yonent bi alayhi salaatu wa salaam sax may na ko mu maslaa ci li mu war a maslaa mais maslaa dafa am fu muy yem saa bu naree tàbbi ci sa pas-pas wala ci sa ngëm kooku da nga koy repousser ak koo mën a doon bu dee gëm nga yàlla da ngay repousser bépp maslaa boo xam ne day dugg ci sa diine dañ Musaa Ka dafa wax ni du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam dañ Tuubaa bëggam ak bañam lépp ci yàllaay tax suy bëgg mbir yàllaay tax mu bëgg ko suy bañ mbirit yàllaay tax mu bañ ko léegi nag lettre bi moom li ko juumloo dafa comprendre lu lettre bi moo tax man la su ñeema c'est un professeur dafa lay comprendre trop waaw parce que daa mel ni moom jaarngul archive wala boog day waxe xol rek te xoolul bu baax colonie du Sénégal cercle du Baol République française liberté égalité fraternité Diourbel le 14 janvier 1919 ci la lii amoon numéro bi mën naa ko jox référence mu ngi nii 563 l'administrateur commandant de cercle du Baol sëñ Dame ana lettre bi gaaw dégg nga na mooy bind à monsieur le lieutenant gouverneur du Sénégal gouverneur Sénégal lay bind Saint-Louis mu ni ko j'ai l'honneur de vous rendre compte que j'ai remis à Ahmadou Bamba le diplôme et la croix de chevalier de la Légion d'honneur. Ce marabout, Sëñ Tuubaa, m'a d'abord déclaré que je pouvais conserver l'insigne et que le diplôme lui suffisait, que c'était un bon certificat montrant que le gouverneur était satisfait de lui et qu'il était heureux de cette marque de faveur. J'ai décidé Ahmadou Bamba a accepté également la croix qu'il ne portera certainement jamais, disant que les principes religieux dégg nga s'y opposent. dégg nga m'a-t-il dit s'y oppose. lan la wax. dañu man maa yëgal man administrateur bi nga xam ni maa jiite commandant de cercle bu Diourbel. bu Bawol. Bawol moo ëmb loolu lépp. di ko bind à monsieur le lieutenant gouverneur du Sénégal. di ko jox rapport bii mu leer nañ Saint-Louis mu ni dama lay xamal yow ci sa màggaay ak sa mbaax maa ngi lay xamal di la yëgal ni jox naa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul benn diplôme gis ngeen ñi ñëpp dañuy recevoir diplôme léeg-léeg ma ni sëñ Hamidou daal dëgg-dëgg li nga liggéeyal sa réew wala li nga liggéeyal nit ku ñuul mérité nga am diplôme ci ko la tuumaaloon tooñ la génn sa réew nga xam dalaa tuumaaloon sosal la tooñ la su demaatee ba reconnaître yow sa may di la tàgge nu nekk jël diplôme ni ñoo la ko décerner diplôme da nga ko war a nangu ci l'islam ni kon jox nañu sëñ Tuubaa benn diplôme waaye joxaal nañ ko benn croix nag ku ne xam na ni croix bokkul ci mbirum ku gëm yàlla ndax yàlla bi muy wax sax yonent yàlla Isaa ci sóotu Nisaa yi dani kenn rayu ko kenn sëlbu ko waaw wa maa qatalu wa maa salabu walakin subelum kenn sëlbu ko kenn crucifié wu ko la crucifix mu ngi fexe ba crucifixion fekk nit mu weddi dara xëy na am na lu fi inquisition daan def am na lu ñuy wax l'inquisition à l'époque ñi xam histoire xam nañ li ma wax nga xam dañu daan yóbbu au gibet y a ce qu'on appelle la guillotine képp ku mës a weddi loo xam ni dafa dëppoo ak la Bible dañu lay pendre daal lay sëlbu rey la reyinu ñaaw rey nañ ci ay milliers de personnes ay savants ki boroom xam-xam léegi nag ku ñu crucifié reye la noonu mooy dañ laa yóbbu au gibet kooku ñu reyee noonu nag loolu mooy def ko crucifixion la crucifix nag mooy loolu nga xam ni mooy wane nii di def croix xam nga bokkul ci suñu diine parce que day saxal ni Isaa dañ koo ray ci crucifixion rayee ko noonu yàlla ni dama koo yéege kenn rayu ko kenn sëlbu ko boobu pas-pas jullitu ko am comme nag croix la ñu indi boole koog diplôme buy wane ni Sëñ Tuubaa xam nañ ni am na mérite ci li mu liggéeyal nit ku ñuul liggéeyal ko réewam ci bañ ak ci dox ci indépendance am kenn mësu ko defal dara mu nangu ko lu tut yàlla boroomam ñoo la jox diplôme bi jox la croix bi mu mel chevalier de légion d'honneur la woon ñu jox ko Sëñ Tuubaa ni mën naa nangu diplôme dégg nga wax lettre bi laa lay firil de ce marabout m'a d'abord déclaré que je pouvais conserver l'insigne et que le diplôme lui suffisait man na nangu diplôme bi ndax loolu day wane ni nit ku nekk war ngaa liggéeyal sa réew ci sa empreinte ba ñu tappal la raaya
kon diplôme bi baax na ndax dara lu ñaaw nekku ci waaye nag croix bi moom sëñ Tuubaa ni ko mukk duma ko laal ndax les principes de ma religion s'y opposent samay gëm-gëm samay pas-pasu diine ji ma bokk muy islam moo ko bañ dafa bañ loolu duma ko jël lii lettre la boo xam ñoom mënuñu koo bañ defe naa ko doon négocier tubaab di la jox ci yooyu jamono ngay tiit yaakaar naa soo wëlbatee nële sax waaw ci suuf waaw am na beneen lettre bu sëñ daam affiché ko bi ci suuf waaw budul bii wëlbati waatal nii waaw jàpp naa ne mi ngi nii ana mu sëñ daam mooy bi bu mujj bi waaw gouverneur bi gën na ko préciser waaw sëñ daam mooy bu mujj bi jàpp naa ne moom ci boppam moo ko bindalaat boppam waaw leeralal ko boppam waaw est-ce que du bi ci suuf nii waaw bindaat na ko waaw moo nekk nii j'ai l'honneur de vous faire connaître mi ngi noonu que monsieur le lieutenant beneen bu gouverneur mujj bi la sëñ daam waaw bi ci suuf du Sénégal vient de me rendre compte de la remise de la croix de la Légion d'honneur au Serigne Ahmadou Bamba Mbacké à Diourbel tout en déclarant que ses principes religieux lui interdisent le port de la décoration qu'il obtenait dégg nga nee na ko diine moom sëñ Tuubaa day na xamal ni sama diine moo nanguwut loolu du ma ko jël mi ngi nii mu ngoog waaw lettre baa ngi lii tubaab bi ko bind ñun binduñu ko bu ko sëñ Massamba Mbacké bindoon ñun li muy rakkam la bu ko sëñ Moussa Ka bindoon ñun li muy taalibeem di ko way la su ko ab taalibe sëñ Tuubaa bindoon ñu ne da koo yaakaar léegi noonu sëñ Tuubaa bi ko génne woon moo bind lii mu ngi ci archive it boo demee ci Cheikh Ahmadou Bamba et les archives da nga ko fa fekk bu dee yow da ngay wër archive j'ai l'honneur gënoo ñoo dégg tubaab nag da nga def attention gënoo ñoo dégg tubaab j'ai l'honneur de vous faire connaître que monsieur le lieutenant gouverneur du Sénégal vient de me rendre compte de la remise de la croix de la Légion d'honneur au Serigne Ahmadou Bamba à Diourbel tout en déclarant que ses principes religieux lui interdisaient le port de la décoration qu'il obtenait. Le marabout a témoigné de son entière satisfaction pour la marque de faveur que lui donnait le gouvernement de la République. Dégg nga mu ngi nii maa am tawféex am loolu ndam ci di la yëgal yow lieutenant bi nga xam ni yaay lieutenant gouverneur bu Sénégal di la yëgal ni jël nañu croix bi nga waxoon jox ko sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba bi ci Diourbel mu nekkoon signe bu ñu koy jox di ko tappal pour wan ko ni dañoo bég ci liggéeyam ak yëngoom waaye sëriñ bi dañu ko delloo yëgal ñu ni diine ji mu yaakaar muy diine islam ak sang bi mu yaakaar muy yanant bi alayhi salaatu wasalaam dañoo tere lépp lu jëm ci luy opposé wu ci seen pas-pas muy yor croix moo tax croix boobu du ko nangu mukk dañu ko delloo ni kooku mën ngeen ko téye duma ko laal la aju nag ci wàllu diplôme buy wane ni liggéeyal naa sama réew te citoyen laa ci sama réew kooku nangu naa ko ngir kooku sama diine nangu na ma masalaayu noonu ci lu rafet loo xam day soññ sama ëllëgu réew ngir ñu fonk seen réew liggéeyal waaye li jëm nag ci wàllu croix du ma ko jël mukk man sëñ Tuubaa ndax croix dafa opposé wu ci sama diine di diine islam fii la sëñ Tuubaa nekk fii la nekk fii la nekk mu ngi nii signé li tubaab bi ko bind signé Engoulevent waaw Engoulevent mooy tubaab bi waaw monsieur Engoulevent mu ngi nii mooy tubaab bi waaw moo ko bindal boppam kon gouverneur bii moo ko bindal boppam gouverneur Engoulevent moo ko bindal boppam waaw lii lu ko gën a leer amul lii moom bindewuñ ko Sénégal waaw bindewuñ ko Sénégal bi ñun murid yi ñoo ko 2021 itam waaw léegi nag kon buñ ñu sonal Sëriñ Tuubaa buñ ñu sonal léegi sëñ Ablaye lii lan xam nga lu koy dëggal waaw wa zikru rabbi zil jalal waaw alalahi daaka haydari wallaay ndeysaan waaw dafa mel ni gaynde dafa meloon ni gaynde ci noon yi ni yanant bi meloon waaw ni sëñ Tuubaa dafa doon yanant bi loo tuumaal sëñ Tuubaa yaa ngi koy tuumaal yanant bi ndax sëñ Tuubaa moyul yanant bi ci dara dafa te sëñ Tuubaa taalibe bi yanant bi la te làq na ngërëmu yanant bi te yanant bi la doon liggéeyal kon loo koy waxal ci lu ñaaw rek yow da ngaa mel da ngaa xeeb diine islam yow li nga njëkk a def mooy xeeb islam soo xeebee leaderu islam yow yaa ngi xeeb islam ndax sëñ Tuubaa li mu am yanant bi moo ko jox nee lu ma am yéen Moustapha ma ko jox te moom lay roy te yanant bi daa meloon ni gaynde ci noonu yi weddi yàlla waaw nga xam dem na ba sifa boobu da koo jox melo woowu da koo jox saaba yi àndoon ak moom ashiddaaw alal kufaar waaye ruhamaa u baynahum ñoom seen diggante dañuy yërëmante waaye bu nu gisee ko weddi yàlla duñ la may dara sëñ Tuubaa nii la meloon moo yow ku tubaab di jox ab ndigal ak di la tere am na bis tubaab bi di ñëw ci sëñ Tuubaa
fekk sëñ Tuubaa yor daawam di bind ak xalima ci di bind mu ni ko xus kalbaka anil xirtaas maanaam téyel sa xaj boobu ci sama këyit yi may binde tubaab bi ni comme sëñ Tuubaa dafa bañ xaj kay gis na lu mu bañ dañ ko gën a mettital indi ay kilaab ay xaj yu baree jal ko sëñ Tuubaa bi ñëwee rek sëñ Tuubaa dafa capp ci daaj yi sotti sànni leen ko xaj yi di tàkk ba jeex il faut ñu am lu ñu comprendre te lu mat a xam la nit ñi dañuy wax ñaare waaw bu fekkee sëñ Tuubaa nii la meloon ci tubaab bi lu tax ñu koy génne ñii ñoo dof sëñ Tuubaa loolu la bëgg moom loolu mooy may gi di lim bëggoon nekkul loo xam dañ ko imposer par force de dafa fekk ne loolu la bëgg parce que dafa am lu mu bëgg ci yàlla boromam te pour mu jot loolu il faut mu jote ko ci noonu yàlla yi génne ko ay at ba natt bi mat mu dóor del si ci réewam ci la li mu bëgg wa man yulqini fil bahri raw man li xurbati fa lii min ilaahi raw du fii kulli aylami kon il faut ñu xam loolu waaye da ngay gis koo xam ne xalaat bu tuuti la am waaye bu leen ñu rey yéen mu di bu fekkee loolu tax sëñ Tuubaa kon tubaab bi di ko génne lu tax duñ ko génne te moom mu ñaan ko yàlla boromam ba yàlla nangul ko ni ko li nga war a am ci loolu nga koy amee sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akoona saafi an li qawmi wa an akoona xaadiman fi dawmi loolu mooy pacte bi pour nga am nangam il faut nga génn dem ci loxol noon bi doo lijjanti fu ñu lay jëmale leen daal la nga dul may lépp luy opposé sa diine moom doo ko nangoog ñoom fa inni lahu fil barri wal baari aabidun mu ngoog xadimun li munjin min dawaa'i tanaddumi mu ngoog man nekk naa jaamu yàlla sama borom ci géej gi nag ak ci jéeri ji foo mën a nekk yàlla laa yaakaar di ko fa jaamu moo may joxal sama xéewal tam moo ma koy jox keneen du ma ko jox fii la sëñ Tuubaa nekkoon koo xam ne yow tubaab bu la doon defal dara xanaa dina la dimbalee dara 50 francs yi ñu koy fay pension du ko laal suul leen lay wax du laal seen dara ilaahi jalla yadi wal qalbu ma badani waaw wasa xalifa wa kama inda Sulaytini la ma sama borom defal ëpp na la ca buur ya inda Sulaytini la ca buur ya li ma sama borom di wamata la ko ëpp kon man sama loxo ak sama jëmm ak sama yàpp yaram yàlla laa ko jox joxuma ko tubaab joxuma ko ab jaam tam amul benn jaam bu ma jox sama dara yàlla laa ko jox weesuwaat na foofu yaddi li muxnin karimin naafi in samadi laa li dara imi taati min Sulaytini sama loxo yàlla laa koy tàllal moo ciy teg waaye rus naa koo tàllal ci koo xam ni dafay jaamu dégg nga matériel koo xam ni dafay dee léegi bala moo yàgg du dara dafay tële waaye yow ku doon négocier ak tubaab sëñ tubaab sëñ Ibrahima Diop Massar dina la wax lii mu la wax déedéet laxat aqamta bi ndar xiinan tuzilu biha daa addalaali min ahli shakki wal fanadi dégg loolu fen yi ñu fomante woon ay fen mooy fanad fen yi ñu fomante woon ak weddi gi ñu fomante woon daal di koy mel ni film teg ko ca Saint-Louis Ndar ku ñëw di jéem a xool loo ci plié woo ngir sauver sa bakkan yow yaa taxaw Ndar dajji fen yooyu sànni julli fa ñaari rakkaa yëkkati islam laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa a dalaali min ahli shakki wal fanadi réer gi nga xam ni ak sikki sàkk gi amoon nga xam nit ñi dem nañ bay xel yaar xamatuñ kuy seen borom ndax ragal tubaab yow yaa ñëw dajji sànni ca biti daal fay wane ne yàlla kenn la julli fa julli gi ñuy fàttali ko ba tey waaw lu tax murit yi daje Ndar sëñ Tuubaa mu daarante woon Ndar kay rafetal rek dem duñ fa daje tey di fàttali ko julli gu mu def ci bureau gouverneur waaye nanu arrêté yooyu dafa am loo xam dañ la ciy xame dañ xamidun dañ la ciy xame rek xame sa noonu yoonu murit te doo ci am mukk ndam ndax say baay ak say maam sonnoon nañ te ñoo mujj faatu dem ba fi sunu yoonu yi ba ko fi kenn mënu ci dara mu yokk rek muy unigré Sëriñ Tuubaa mbiram ca kanam kenn mënu ci dara dëgg la ku ci àndul dañuy jaar ci sa kaw sëñ ba waxoon na ko Abdul Xaadir mel ni train bu jaar rek ci yoonam ku bañ sa kaw lay jaar doo ko tere teere ci aljana kenn mënu ci dara dañ la ciy xam rek nañ noppi ñoom ay xale lañ jànguñu dara xamuñu dara yoon wii ñu leen dàq jàng tubaab fuuf ñoo ci nekk man de wóor na ma ni mën naa ko jàngal tubaab wallaay la bi moom mi doon wax wóor na ma ni man mën naa ko jàngal tubaab te loolu ma wax parloo amu ci so demoon ci ñi ma xam dëgg-dëgg ñu ne ko xam nga Ablaye Diop Bichri mu xam ñi ma xam dëgg-dëgg ñu ne ko mën na laa jàngal tubaab li ma ci xam xamagu ca genn wàll ka la ma liirit liiragul genn wàll ka wallaay la bi dëgg la li ma liir ci tubaab liiragul genn wàll dëgg la waaw kon nañu baseen yooyu ay complexe rek lañu sëñ Tuubaa ku ko gëmul waroo xarab dara ci liggéey waaw dafa sauver nit ku ñuul sauver islam xamuñu dara ñàkk am xam-xam moo tax muy dingat sëriñ